Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Khairil maghdubi 'alaihim wala dalim amin. waaw ba tey ñu ñëwaat ki nga xam ne moom mooy jëwriñ Matar li ñuy def ak moom mooy laaj ko ci mbiru li nga xam ne moom mooy soxna yi nim leen di jàngalee li nga xam ne tey jii moom leen bind ci tableau bi wala ñu woo soxna yoo xam ne Matar moom mooy expliquer moom moo ñu gën a maîtriser li nga xam ne moom mooy jàng bi Matar li ñuy def rek mooy laaj li nga xam ne tey jii moo nekk ci tableau bi ak nan ngay jàngalee soxna yi. waaw maanaam li ngeen di gis nii balaa ñoo ñëw ci xaraf yi sax dañoo ñëwoon ci wàllu saar yi nga xam ne ñoom leen di jàngal ndax te ñu koy jàngal ci seen làkk ñoom bindal leen ko. après ñu tàmbalee li nga xamante ni moom mooy araf yi arab yi. ndax comme boo jàngee arab bi ci ngay gën a mën a maanaam indi maxaarijul xuruuf bi comme prononciation bi bu baax. moo tax ñu leen koy jàngal fi mu nekk nii. léegi ni ñu leen koy jàngalee day ñoom ndax comme génn ci domaine u saar yi ñoom tari nañ kenn ku ci nekk tari na li ñu la jàngal. xam naa jombul ci kanam kenn ku nekk dina tari léegi fi mu ne ñu ngi ci ba li nga xamante ni moom mooy arab bi lii dañuy wax bu ñu waxee ñoom ñu tontu maanaam comme dañuy wax lii moom mooy a nii lañ koy bindee lii maska bi ci kaw lay nekk saa bu ngeen ko gisee xam ne lii mooy a lii mooy ba lii mooy ja lii mooy extra ba mu àgg si abajada hawaza xataya kalamana fii lañ yem su ko defee lii day gën a yombal ci nit ñi bu ko defee ñun saa su ne bu ñuy jàngal dañuy indi benn motif ni leen su ngeen bëggee bind bismillahi rahmaani rahim nii lañ koy bindee da ngay daal di soxla li ñuy wax ba daal di indi siin indi miim pour mu gën a yomb ci ñoom nga xamante ne suñuy jàng dañuy pratiquer waale ni leen léegi soo booy bind bismillahi rahmaani da ngay soxla baa bii ñëw def ko fi ci suuf da ngay indi siin ci siin bi comme ñëwul binduñu ko tey mooy boo defee xaarasata siin bi ngay indi daal di koy indi def ko fii léegi miim bi fi nga koy jëlee boo ne kàllaa maanaa soxla naa miim nga indi miim daal di koy bind fii wàcce ko muy bismi léegi bismi mi ngi nii léegi laax yi soo koy bind da ngay bind laam comme laam bi ngay indi da ngay bind laam ñaari laam léegi am nga laam bi après nga indi halku bi ha bi nga jàngoon fii abajada ha waza ha mu ñëw nga daal di koy bind def ko nii muy bismillahi bu ko defee ñoom day yomb ci ñoom bu ko defee nii lañ leen di jàngalee ñoom di leen ko jàngalee en lettre ba pare waaye dañ koy defal tamit pratique bi moo am théorie ak pratique noonu lañ leen koy jàngalee nga xamante dañ koy xàmmee saa bu ñu génnee ci mbedd bu ñu see ñu bind tur yàlla rek bismillahi wala allahu dañ ne lii de lañ jàngoon fële allahu la bu ko defee day daal di yomb si moom loo tax maanaam jàngale méthode bi ñuy jàngale ak ñoom mu yomb si ñun bu baax a baax ndax dañ ci faaw booy jàngal nit nga koy expliquer bu demee boo xamu ko sax ci ni muy jàngee day xawal reetaan lu ci ñoom waaye faaw nga su ma ñëwee ñu leen ya laa leen di bindee ni ñuy jàngee ya ñu leen ya mu xaw a jafe ci ñoom mu su ma ñëwee dompet la yow mu ne dompet da nga naan ya waaw bu ko defee ñu ne loolu mooy ya bu ko defee loolu day daal di day reelu waaye day daal di yomb ci ñoom waaw kay léegi dama lay jox benn exemple koo xamante ni yaakaar naa ci journée xasida bi la dugg ci diine ji waaye fi mu nekk nii moom suñu boobu defal na ko taw fee moom sax laay jël exemple ndax ñeneen ñi des xaw nañ fee yàgg waaye damay jël koo xamante ne bërki démb la dugg ci diine ji te su ma ko tariloo Fatiha mu tari ko bu ko defee soxna Rokhaya bismillah beni aka ristar una sura ke al-Fatiha tranquille kii ngeen di gis nii moom mooy soxna Rokhaya léegi moom ci bisu xasida bi la dugg ci lislaam waaye fi mu ne suñu boobu dogal na Fatiha laa ko jàngal ba mën na yeneen saar waaye dama ko bëgg mu tare ko ba ngeen xam ne liggéey bi ñuy liggéey maam am na solo quiero que recitar suratul Fatiha solamente suratul Fatiha para que bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. waaw kay mooy li ma la doon kii ngay gis nii moom ci bisu xasida bi la dugg ci diine l'islam
waaye du suratul fatiha rek la xam ndax xul a'uuzu bil falaq annaas ak xul wallaahu ahad yooyu yëpp mi ngi jàng na ko. ndax ñun du ñu bàyyi. suñ la xasee dugal ci diine ji nañ la topp boo ñëwul sax dinañ la topp di la laaj di la woo téléphone di gëstu foo nekk ba am ci yow lu ñu leer. wax la li ñu wax nga am xemem te foofu daal di ñëwaat. looloo waral tey jii nii bu ñu duggee rek ñoom ñuy mën a am yëg-yëg di ñëw ndax duñ la bàyyi dañ lay topp ba fu ñu mën a yem ak yow. waaw ndax mënuñoo dugal la ci lislaam ba noppi daal di lay bàyyi noonu bu ko defee day mel ne suñu responsable bu nekk ñun kon ñun faale wuñ ko. waaye dañ lay topp nag di la topp ba keroog bëgg li ñu bëgg ci yow ñu am ko. liggéey bii nii mooy liggéey bi nga xam ne moo fi indi woon ku fi yàlla mos a yónni. loole mooy lan fekk gox boo xam ni diine yeggu fa nga yeggale fa diine gi yaatal ko loolu képp nag moo doon mission bi. sañ borom nag dafa dogal jàmbaar ji ñu àndal muy Cheikhul Khadim moom it bi mu ñëwee ci tànk yooyu la teg tànkam ndax sosu fi lu bees moom moo ko wax nag yoon wi nga xam ne suñu borom moom la Rasulullaay yoon bi nga xam suñu Rasulullaay moom la xàlli woon. yoon booboo demoon ba far gay mu gajj ko ba mu seet wicc daal di woote nag ne képp koo xam ni bëgg ngaa yegg ci yàlla yoon waa ngi nii. yoon boobu nag mooy lii rek dama koy wax saa su ne suñu borom nag dafa dogal bi ñu fi ñëwee ci dëkk bi ñun ñëpp nag ñoo ci yam ak moodu yi ne bitim réew. ab moodu moom bi muy génn dëkkam bu yoroon lu ne gàññit dëkkam loolu doyu ko woon moo tax mu génn. wala amaana mu bañoon a yor dara tax mu génn waaye daal xam nañ ni bitim réew lu ñu fi indi wutu koom képp la du leneen kenn ñëw fi nag bitim réew ngir sàqoo si fi xam-xam déedéet. wala doolee ko fi ci jaamu yàlla déedéet loolu moom newul ci xelu moodu déedéet waaye bi sañu borom dogalee nag ba ñu tàbbi ci biir dëkk bi sañu borom boole ñu fekk ay mbokki taalibe laa leen di woowee léegi muy soxna yi ne sañu ginnaaw ay mbokki taalibe lañ ndax tuub nañ dugg ci diine ji yamuñu ci loolu ñu takk laxasaay ànd ak ñun ci yoonub sëñ Tuubaa bi kon mbokki taalibe lañ leen di woowee bi ñuy ñëwee nag fekk ñun ñii ñëpp nag ñu kenn ku ci ne la nga nàmpoon Sénégal ci daayira ak yu mel noonu loolu topp la bañ ne kat duñ ko bax ñu ñëw ci dëkk bi di ko yaatal. sañ borom dafa dogal ñu jaxasoo feek ñoom xamante feek ñoom ba sañ borom dogal ñu ci bari ci ñun jël ci ñoom ay soxna. loolee nag moo sabab tey lu bare xew waaye ci biir loolee it la ñu dem a dem ba sañu borom dimbale ñu. Seexul Xadim taw féexal ñu ba ñu am ak setlantal ci sañu dund xam ni dëgg la xëy na koom moo mel ni koom moo ñuy yëkkati woon waaye ndaxte am na leneen lu ko lal loo xam ni moo gën a taw féexe moo ëpp koom-koom sax wàllu xaalis te mooy ràññee gi ñu sëñ borom dimbalee ñu ràññee ne mboolem njaboot gi ne ci dëkk bi liggéey ci ñoom lu ñuy jariñ ëllëg moo gën fi ñun gën ci ñoom moo tax na ñu takk sañu laxasaay ñun ñëpp fas leen ne jàppale seen kémti lay kàttan defe naa ni dama du bari na ma koy waxe ci la ñenn ci ñun ñii amoon fii soxna taxul woon sax ba léegi soxna yi tuub dooni jullit ndax defe naa ko ci mel ni man sama soxna takk naa ko mu def ak diir ak man forcé wu ma ko ci lenn damay dox rek xëy na mu xam ni kat lii may dox mu am na lu mu gën a dëppool moom mu ne ci mu mun a ànd ak li may dox mu dem ba jël décision boppam tuub loolu bari waanoon na ci ñun Baye Matar mii tamit kazalika dama ko daan wax daan ko ab yambar nga yow sa soxna si boobu ba léegi mun waa jëriñ maa ngi ci rek yow de yow laay roy waaye li tax ma wax loolu nag mooy ñoom ñii kenn lañ ci pañewul ngir mu doonub jullit déedéet waaw déedéet xëy na dañoo ànd ak ñun di dox xemmem dara ci li ñuy dox ñun dem ba loolu tooyal seen xol ñu fekk si ñu ci diine ji bi ñëwee ci diine ji it tàkkub laxasaay nag doon murit nag looloo waral biñ demee ba xam ne nag war na ni ko Matar waxee léegi inni uxaati bu nasara turra muy bayit bi ne sañu ginnaaw ni ko mag ñu baax ñëpp firee rawatina góor yàlla gi nga xam moo doon sëñ Murtada Mbàkke nga xam ni moom dama koy sam benn waay bu ne Italie dama koy lettali sëñ Mbay Guèye mooy jëwriñu waa Touba Lansar daayira la boo xam sëñ Murtada Mbàkke moo leen ko tuddee ay soxna yu mel ni ñoom ñii la boo gisee sax am na ci ñoom ñoo xam ne ay correspondant lañ ci soxna yii dama koy nettali benn jour ne ma
sëñ Muntaxa njëkk a tuubal yëkkati alalam def ci bi soxna ci jógee dem dañuy sàllaw de lii rek jaroon na saa su ne mu dugg ci avion yi fekke jotaay yu mel nii nga xam ni moom valeur bi nga xam ni moom la joxoon kuy doogu dugg ci diine mu defoon ko nag liggéey bu mag a mag daanaka bayit boobu bari waa noonu ay photom yoo gis sax dañuy jël bayit ba bind ko ci suuf kon dafa mel ni ab mission la boo xam ni maanaam ku ne war na koo dox ni ko Matar waxee sànq mission boobu nag defe naa baatin bi loolu sëñ bi moo ko yoral boppam waaye zaahir gi moom ay taalibe yoo xam ne sëñ Tuubaa mooy seen sëriñ ñoom ñoo war a dox loolu ci wàllu zaahir gi nag mooy lii dajale leen donte sax ni ma koy waxee saa su ne kattan gi mënu ko xam-xam gi mënu ko mën gi sax tële nañ ci waaye pas-pas bi moom foo ko takk rek weesu na ko waaw sañu pas-pas moom ci ànd ak ñoom wallaay lazim foo ko takk maanaam weesu na ko waaw kon loolu moo sabab liggéey bu rëy bii nga xam ni fas yéene nañ koo ànd ak ñoom te lépp rek ñu bàyyi kook sëñ bi ndax lu ci jag nag sëñ bi waaw ndax ñun sëñ jëmm yi sax jagul sax far waaw lu ngeen ciy gis daal yéen ñii ba koy wax naan rafet naag baax naag ci télé bi yàlla xam nañ sëñ Tuubaa ndax ñun sañu jëmm yi ci boppam sax jagagul ba ñuy mën a jagal ñii waaye ñoom boo jaxasee ak ñoom da ngay xam ni kas néew li ne ci ñoom wallaay lazim sëñ Tuubaa wa ndax léeg-léeg ñu jëf-jëf yoo xam ni yow mii seen borom kër wala yow mi nekk ak ñoom ci liggéey bi nii yow da lay lenn lii du sag mën-mën du sag pas-pas du sag dara waaw ndax bi ñu tàmbalee daayira bi yàgg na amee nañ ci ay doom nag ñoom li lay wan ni sax nag dëgg la mooy tàmbale nañ ko lu yàgg te ñu ci bëri ci ñoom seeni doom juddoogu ci ñu dem ba ci biir seeni doom judd ci taxul ñu bàyyi ñu dem ba ci biir ñenn ci ñoom maanaam seeni doom dëgër a jàng ñu am oyof ak nanguk seeni doom jóge fii ci Argentine dem ba Sénégal di fa jànge fi mu ne ni alxuraan seen diine ñenn ñaa nga ba Xelkom loolu nag ku ko nangu rek xamal ni ko li muy wax gëm na ko li muy jëfit gëm na ko te ñenn ci ñoom ñii am na ci ñoo xam seeni doom a nga Xelkom am na ci ñoo xam seeni doom a nga Touba di jàng te ba léegi nii ñu ngi am contact boobu ñenn ci ñoom ñi it defe naa ni barki Dembo Njaay lañ jógee ñoom maam Jaara Mabel mi ak ñoom Xadeek ñoom ñii ñëpp defe naa ni fi mu ne dem nañ Sénégal demati Sénégal yëg-yëg bi ñu am ci murit ak sëriñam wala lazim léeg-léeg sax ñu dox ci loo xam ni yow mi nga xam ne yaay seen borom kër yow da ngay am yàqin bu wér nii wala lazim léeg-léeg nga am raq ju la jegee rëq pas-pas boobu ñoom ñii ñu am sa raq jow bokkal ndey ak bàyyi sax amu ko wala boo xameel ku ne Sénégal koo xam pas-pas bi ñu am ñoom ñii kooku sax amu ko loolu nag kon da lay leer ne maanaam mbirum sëñ Tuubaa la njaga faw mbokk taalibe yi xam ni ñun ñëpp a génnandoo woon Sénégal ngir wuti waaye dafa am ay réalité yu ñuy dund ci wuti gi ci wut gi dañuy dem ba daje ceeg ay réalité dañuy dem tamit ba daje ceeg loo xam sañu borom mooy nam mu ñu ànd ak loolu lu mën a doon nag dañoo war di ber léeg-léeg li sañu borom namm ci barab boobu ñu dundal ko fa kon damaa jàpp ni képp koo xam ni moodu nga ne Italie nga ne Espagne nga ne Angleterre nga ne États-Unis nga ni foo mën a ne muy daayira sëñ Tuubaa war ngaa boole si sa programme lu mel nii ndax mooy dëgg-dëgg liggéey bi dañoo dépassé màggal gi neex na rey nañu fukki xar juróomi ginaar benn gileem teg nañ table firi waaye lekk nañ ko mu jaax lem nañ saal bi dem nañ sa ñoon ñun moodu bitim réew yi ñun dañoo war a dépassé loolu wallaay lazim ñun dañoo war a fexe ba mboolem gox bu ñu ne rek ñañ fa nekkal am lu ñu leen xemmetal ci sëñ bi ba ñoom ñu jege ne ñu fas yéene leen a boole ñoom ñëpp la sëñ bi doon dox daan ci def ay kéttalaay kàttanam biir Sénégal ñu yaatale ko fii bitim réew te loolu rek moo ñu ci mën a dimbale buñ ko defee rek danañ xam ne yàlla boo doxee jëm ci moom yàlla mu waaxu jëm si yow nga waaxu jëm ci moom mu daw jëm ci yow waaye yàlla boo dawee jëm ci moom day naaw gàttandu la kon loolu li muy sabab rek mooy ñoom soxna yi maanaam ñun tuuti la ñuy jéem ci ñoom rek yàlla wan ñu ci kiimaan goo xam ni gu doy waar lay doon te nag fii ci Argentine moom tàmbale nañu koo wan ndax soxna yaa ngi jàng defe naa ni incha allah sax léegi di nga jokkoo ak ñoom
da nga xam ni ñii ñoo ngi jàng seeni farata it ni ko Matar waxee léegi koo ci laajoon fi mu ne nii mun na laa faratay julleem wax la faratay jàppam wax la yeneen ak yeneen ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan it ngir dajal seen yaram ci muuraay bu sax am na ci ñoo xam tey jii boo leen fekkee seen barabu liggéeyukaay nii la ñuy muuroo boo leen fekkee ci biir marché bi sax ñuy dox di jënd nii la ñuy muuroo seen kër ak seen barabu liggéeyukaay amatuñu complexe boobu dañuy dem sax ba léeg-léeg tubaab bi yàlla xam man mii léeg-léeg tubaab bi ne ma sa soxna si argentin la man ko argentin la kay mun ma est-ce que argentin la man ni ko maanaam wax ma sax argentin waaye argentin pur sang la pur sang loolu ñuy wax noble waaye loolu rek li koy sabab rek mooy tawféex bi nga xam ne sëñ bi am na daal lu sëñ bi bëgg a wane ci ñoom man moom biir na man waaw moom sëñ Touba am na lu mu bëgg a wane ci ñoom fii ci Argentine kon nag ñu ngi woo mboolem muritu Argentine yi njaga ñu jàpp ci liggéey bii mooy nañu waxtaan ak seen soxna yi ñuy ñëw ci daara ci kër sëñ Touba gi seen doom yi tamit nañ ci def seen kamtalaay kàttan Cheikh Ibrahima ngi fi ak ñoom Matar di jàngal xale yi nañ fiy daje càggantewul rek ne ku ci yor soxna te doonagul jullit ndax defe naa ni soxna si toog sama ginnaaw tàbbagul ci diine ji doonagul jullit de waaye li mu gis moroomu soxnaam yi di ko def ci màggal yeeg yooyu moo tax mu ni daa bëgg a ñëw daa di gëstu si xool mbir mi ni mu demee moo tax tey jii xool mu ngi nii ñëw fi mu ne nii sax ci faate yàlla nii la nekk nii di kërti te demagul fenn léegi nag moom mooy dem ba yëgal boppam ne diine ji neex na ko saf na ko mu doog a ñëw dugg waaye kii xam nga bu duggee nii lu koy génneeti doo ko gaaw a gis waaye buñ ci duggee at bëgg-bëggu ndax dañoo am nit ku ñuul ku ñu xam bëgg a jaxasoo ak moom tax kooku imposé leen faw nga tuub wala nangam ñu tuub ci rek boo lëggee bu ñu nekkaatul ak kooku dañuy génnaat kon li gën a wóor rek mooy lii waaw lii nag ñu ngi ciy woo mboolem sénégalais yi ne ci dëkk bi yëpp ñu jàpp ci liggéey boobu kéem te lay kattan te xam ne dimanche bu jot rek incha allah ñun fii la ñuy fas yéene daje ak ñoom lu ñu xam rek ci lu baax rek ñu jëm leen koo sol li ci des nag ñu bàyyi ko sëñ bi. waaw kon ngeen dégg mbokk yi li nga xam ne moom leen indiloon fii nga xam ne moom mooy ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk fii Argentine ngeen dégg fi jëwriñ yi liñ fi yëkkati ak soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk liñ leen jàngal mu nekk message boo xamee nag message bu am solo la ñi nga xam ne tey ji ñoom ñooy soxna yi fi nekk di argentin nekk ci dëkk bi ndagam ñoo mën lii képp koo xam ne tey ji sénégalaise nga wala nga am fi soxna mu nekk fii ci dëkk bi jege si leen woo leen ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy jëwriñ yi fi nekk mooy jëwriñ Matar jëwriñ Bamba wala soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk lu am solo la kenn ku ci nekk tey boo soñoon boo xamee soxna nasaraan bëgg nga mu mën lii wala boog bëgg nga mu partager ak yow sa diine parce que nit bu la yàlla booleeg moom doo xam ëllëg fan ngeen ni mujjee mu nekk nag lu am solo képp ku nekk ci dëkk bi na nga ko bàyyi xel muy sénégalaise muy koo xam ne tey jii am nga fi soxna mu nekk doomi réew mi wala moo xam beneen nationalité bu mu doon kër Sëñ Tuubaa gi mi ngi fi ñoom fii la ñuy dajalee saa su nekk di jàng li nga xam ne moom mooy suñu diine kon kenn ku ci nekk na nga ko déggee nii nekkul loo xam ne tey jii lu compliqué la parce que ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk ñu nekk jëw ñi fi nekk jàngal la ñuy def jàngal la sa diine jàngal la sa farata jàngal la tey jii li nga xam ne moom mooy suñu te kenn ku ci nekk neex na la man de neex na ma te gëm naa ne dina neex keneen kon li ñuy def moom mooy ñëw ci deuxième phase bi nga xam ne moom mooy soxna yi espagnol lañ koy expliquer pour ñoom tamit seen mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi mën a comprendre lan moo waral li nga xam ne moom mooy diine islam lan moo leen dugal ci diine bi est-ce que diine bi biñ ci duggee ba léegi gis nañ ci lu leen neex gis nañ ci lu leen naqari voilà ñoom après ñoom ñoo koy expliquer kon li ñuy def moom mooy yemale fi kàddu yi jox leen ñoom ñu continuer incha allah. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.